salaamaaleykum gars yi nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Lamine Gassama l'international sénégalais moom nag kayiti xibaar dañoo biral tey jii ne dafa dal di am club bu yees fële ca Espagne ci club boo xam ne mu ngi évolué ci dégg nga maam 3e division bu Espagne club bi mu ngi tudd Sabadell nekk ci ñetteeli division bu Espagne moom Lamine Gassama nekkoon fële nga xamante ne mooy ci Turquie ci at yi ñu weesu mu nekkoon joueur boo xam ne jaar na ci club bu mel ni Lorient ca France avant muy dégg nga maam dem foofule sax nekkoon na club bi nga xamante ne mooy Olympique Lyonnais moom Lamine Gassama fa la nekkoon voilà mu nekk joueur boo xamante ni kon jaar na ay club ba mujjee fi nga xamante ne mooy Göztepe gi mu nekkoon at yii foofu la ca Turquie xam ngeen ne contrat am ak club boobu dafa jeexoon ci juin ba la ñu weesu booba ak léegi nag signé wul woon ak benn club tey jii daal la ñu biral ne dal dinañ signé foofu nga xamante ne mooy ci Espagne ci club boobu di Sabadell mu nekk nag lu am solo pour moom mi di Lamine Gassama ngir mu mën a relancer waat carrière am ndax toog na kat lu jege daanaka juróom-ñetti weer yoo xamante ni dégg nga maam amuloon club tey jii kayiti xibaar bi biral nañu ne signé na foofule ca Sabadell nekk ci 3e division bu Espagne. ci weekend bi nag gisoon nañu ne amoon na info yu bari yoo xamante ne xëy na rëcc nañu fi ni ki démb xam ngeen ne Leicester City bi ñu doon football Nampalys Mendy moom nag nekkoon koo xam ne titulaire la woon ci match boobu lu jege at moo xamante ne kii di Nampalys Mendy gisuñu ko mu joué ak club boobu nga xamante ne mooy Leicester City ci wàllum English Premier League. ndax moom ki nga xamante ni mooy Brendan Rodgers daf ko daloon di ber carrément ci première partie saison bi ba mu doon entraîné sax ak U23 bi waaye nag moom bi ñu jógee ci CAN bi ak léegi gis nañu ne coppite am na ndax kat moom dañu koy faral di woo muy toog ci banc bi nekk na remplaçant avant muy nekk titulaire ni ki démb te it mu def match bu rëy nag ndax match bu baax la def donte ne Arsenal daf leen dóor waaye note yi nga xam ne am na ko moom kii di Nampalys Mendy rek mooy wane ne def na match bu rëy ci jongante gu nga xam ne ñii di Leicester ñu ngi ko doon am seen diggante ak Arsenal. ñi nga xamante ni nag mooy ñaari Sénégal yi nekk fële ca Grèce muy Pape Abou Cissé ak ki nga xamante ni mooy Pape Badou Ndiaye ñoom ñaar ñoo doon tasee seen ñaari club yi ñoo doon daje muy Aris Salonique bu Pape Alioune Ndiaye ak Olympiakos bu Pape Abou Cissé dañu doon football ni ki démb ñoom ñaar ñëpp nag dañoo dugal ci jongante googu maanaam Pape Abou Cissé ak ki nga xamante ne mooy Badou Ndiaye ñoom ñaar ñëpp dañoo marqué moom Pape Badou Ndiaye sax marqué li nga xamante ni mooy ñeenteeli balam ci saison bii am na tam lu toll ci ñaari passe décisif bi saison bi tàmbale ak léegi ak clubam boobu nga xamante ne mooy Aris Salonique moom nag mu ngi joué régulièrement ak club boobu am na compétition ñu bari sax ñu ngi doon ñaxtu lu waral ba kii di Cissé wowul ko woon balaa ñuy dem ci CAN bi ak lu mën a xew moom mu ngi wane boppam foofu la ca Turquie wala bokk ca Grèce ki nga xamante ni mooy Pape Abou Cissé moom itam marqué na ci jongante googu comme ni ñu leen ko waxee ki nga xamante ni mooy Babacar Diocko bi ñu leen fi waxoon ay fan ci ginnaaw ne dafa prolongé ak Real Madrid mooy xale boobu ngeen di gis muy ku mën a football moom passeur décisif la ak U17 bu Real Madrid ci weekend bile. ki nga xamante ni mooy Krépin Diatta moom dafa dellusiwaat ne commencé na li nga xamante ni mooy tàggatu yi mu ngi entraîné ak club bi nga xamante ne mooy AS Monaco maanaam tàmbali waat na di daw di yëngal li nga xamante ne mooy yaramam xam nga waxoon nañu fi ne kii di Krépin Diatta gaañoom boobu ay weer la koy jël tëdd na sax ay weer ndax am diggante boobu ak léegi waaye nag jàpp nañu ne amaan na balaa saison bii di jeex moom kii di Krépin Diatta dina mën a dellusiwaat ci terrain bi ndax kat jamono yi commencé na li nga xamante ne mooy tàggatu yi te bu fekkente ne fit na ba nekk ci forme wala bokk mu am wér-gu-yaram duggaat ci terrain bi balaa saison bii di jeex kon dina duggaat ci terrain bi te loolu nag dina nekk loo xam ne lu am solo lay doon pour Sénégal avant ñuy àgg ci li nga xamante ni dégg nga maam mooy mondial bi nekk ci suñ kanam ak éliminatoire CAN 2023 bi ñu war a amal foofu la ca Côte d'Ivoire kon tàmbali na tàggatu moom kii di Krépin Diatta. Edouard Mendy moom xam ngeen ne moom di ki démb dafa amaat beneen clean sheet moom Mr Clean Sheet Edouard Mendy voilà baat boobu nag maa ngi leen koy laaj ci yéen ci commentaire yi wala boog ku ma ko mën a yónnee naka la ko France di wax clean sheet ndax français am na nu mu koy ooyee voilà. clean sheet moom baatu anglais la te ñëpp moom la ñuy utiliser ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy dafa am li nga xamante ne mooy 11e clean sheet am ni ki démb ci match boobu nga xamante ne Chelsea ñu ngi ko doon am voilà muy 11e clean sheet ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi waaye nekk 18e clean sheet ci toute compétition confondue ndax kat match yi mu joué yëpp moom Edouard Mendy am na ci lu toll ci fukk ak juróom-ñetti jongante yoo xam ne encaissé wut ci benn bal loolu mooy clean sheet ci wolof ci français maa ngi leen ciy xaar ci commentaire yi Lamine Youssouf Sabaly moom dafa nekkoon titulaire encore ci club bi nga xamante ni mooy Real Betis xam ngeen ne moom bi mu dellu si ak léegi moom da teggiwul tànk benn yoon toujours dañu koy indi te bu ñëwee rek day wane boppam moom kii di Youssouf Sabaly ni ki démb contre Athletic Club Bilbao match bu rëy la def ci jongante googule. bu ñu jógee ci loolu nag dañuy wax ci bitim réew ak ki nga xamante ni mooy Davis
Alphonso Davies bi nga xamante ni moom joueur Bayern Munich la moom Alphonso Davies kayiti xibaar dañoo fësal ne dellu si waat na gannaaw boo xamante ni ay weer a ngi ni yoo xam ne mu ngi ko tëdd footballul ndax kat dañoo waxoon ne dafa am problème mu xol loolu nag moo doon jàngoro ji nga xam ne moo taxoon ba dégg nga maam mu daal di beru terrain bi boobaak léegi ay weer la depuis janvier commencé waat na entraîner ak ñii di waa Bayern kon jàpp nañu ne kii di Alphonso Davies dina mën a dellu si waat ak club boobu de Bayern Munich li nag nekk xibaar bu neex pour ki nga xamante ni monsieur Modou Boussa Seck nekk fan sa Bayern Munich ca Touba voilà ki nga xamante ni itam moom défenseuru Villarreal la muy ki nga xamante ni mooy Aïssa Mandi nekk fële nga xamante ni mooy ca Espagne moom kay di xibaar dañoo fesal ne Olympique Lyon ñoo ko bëgg signé fanweeri at la am ci jamono yi xam nga moom at yi mu ngi doon toj fële ci Real Betis doon fa def jaloor yu am solo ñu signé ko Villarreal ci atum ren bi waaye daal li nga xamante ne mooy temps de jeu limité na lool ba nga xam ne jàpp nañu ne dina fa jógee Olympique Lyon nag mooy club bi nga xam ne ñoo ko bëgg signé foofu la dégg nga maam ca France. Lionel Messi ak Neymar yëpp dañu leen doon yooxoo ci weekend bi ci club bi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain ndax kat depuis ñu jógee ci jongante googu doxoon seen diggante ak Real Madrid ba léegi ñoom ñaari joueurs yi daal seen diggante ak fans yi mën nañu wax ne neexul wala diggante joueur Paris Saint-Germain yi ndax jamono yu guddi yu métti la ñuy dund ndax déception bi nga xam ne amoon nañ ko contre Real Madrid ba léegi nii moo leen bàyyeegul moo tax ñu leen doon buu di leen yooxu ci loo xamante ni mooy match bi Paris Saint-Germain doon am démb seen diggante ak Bordeaux mu nekk loo xam ne nag xëy na Neymar xëy na moom taamu na ko wala bokk yàgg na ko dégg ak Brésil wala feneen fu mu jaar mais Messi moom xamul lii Messi fépp fu mu mos a jaar dañu koy teral daal di koy tatagal dégg nga maam daal di koy dégg nga maam teral balaa moom kii di Lionel Messi waaye daal ni ki démb dégg na loo xam ne xëy na gan la ci moom ba loolu sax waral na ba jàpp nañu ne amaan na saison bi bu jeexee mën na bañ a sax des foofu la ca Paris Saint-Germain amaan na mu génn club boobu am na benn kii di xibaar bu génn tey ji di xam le ne kii di Sergio Ramos moom itam takk na ay bagages am pare na bu saison bi jeexee ngir mu génn dégg nga maam Paris Saint-Germain loolu nag dina nekk pertement bu rëy rëy pour Paris ndax kat li nga xamante ni mooy at mi yëpp ñu ngi koy fay koo xam ne dégg nga maam dafa tëdd rek di faju mooy kii di Sergio Ramos kon jàpp nañu ne bu saison bi jeexee xaajaloo boobu sax bu dee am na mooy doon li gën ci Paris ndax kat li nga xam ne mooy paj mi seer na te Ramos footballul Ramos tam xëy na dina dem feneen voilà wala mu bàyyi fa football ndax kat lii daal mooy xëy di xibaar li nga xam ne biral nañu ko amaan na Ramos ak Messi bu dee saison bi jeex na ak li nga xamante ne mooy situation bi na mu mel foofu la ca Paris mën na leen tax ba ñu génn club boobu bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi. ki nga xamante ni nag mooy Renato Sanchez bu Lille moom dafa dal di gaañu boo xam ne dina ko jël ñetti semaine ñetti semaine lay faju moom kii di Renato Sanchez loolu nag waral na ba jàpp nañu ne match bi Lille di jouer seen diggante ak Chelsea moom ci Ligue des Champions moom du ci mën a bokk. Pologne ñoom nag dañu leen dégg nga maam jox dégg nga maam ticket ngir ñu dem ci finalu play-off bi nga xamante ni xam nga ñoom dañu waroon jouer seen diggante ak Russie waaye nag comme seen match boobu waroon am seen diggante ak Russie mujjul am. ñoom waa Pologne dañoo dem ci li nga xamante ne mooy final bi directement voilà di xaar ci geneen jongante gi nga xamante ni dégg nga maam war nañ ko jouer dégg mu war a dox diggante Suède wala boog Suède ak ñii di waa Tchèque ñaari équipe yooyu képp ku ci dóor moo war a daje ak ñii di Pologne ci finalu play-off yi ci li nga xamante ne mooy barrage coupe du monde yooyu la. Zinedine Zidane kayiti xibaar dañoo biral ne moom dina nekk entraîneur bu Paris Saint-Germain bu saison bii jeexee moom mooy ñëw remplacer ki nga xamante ne mooy Mauricio Pochettino moom kii di Zinedine Zidane. la ca topp nag nee nañu mooy ki nga xamante ni mooy Casemiro bu Real Madrid moom la Zidane teg bët nee na moom lay def premier recrue bu fekkee ne ñëw na foofule ca Paris Saint-Germain kon Zidane ak Casemiro yëpp dinañu dem Paris Saint-Germain buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi di El Nacional. ki nga xamante ni nag mooy Frank Lampard moom mën nañu jàpp ne moom sens am bariwul ku ñàkk sens ngeen di gis nii donte ne day soog a tàmbale li nga xamante ne mooy carrière am ci wàllum entraîneur ndax kat bi mu ñëwee foofu la ci Everton yàggul waaye daal moom bi mu ñëwee fi nga xam ne fi la fekk club bi dafa doy waar te it dina jafe lool ngir mu génne leen ci ndax match yi ko dese xam ngeen ne match yu tar la Newcastle United bi nga xam ne moom bi janvier bi ñëwee ba léegi benn défaite képp la am mooy bi ñu am seen diggante Chelsea à part loolu ñoom Newcastle United match yëpp yi dañu ko dóor yi ñu match nul ndax jamono yi taxaw temm la ñu def te moo nekk ci kanamu ñii di waa Everton West Ham United moo ci topp Manchester United moo ci topp Liverpool moo ci topp Chelsea topp ci Leicester City Brentford Arsenal yii yëpp ay ponkali club la ñu yoo xam ne Lampard ngir mu mën a sauver Everton foog mu jaar seen kaw ndax club yu mag yi la yëpp ndax kii di Lampard war na mën a génn file voilà lii daal mooy loo xam ne moo koy xaar moom kii di Frank Lampard bi nga xam ne day soog a agsi rek foofu la ca Everton Bruno Fernandes moom kay di xibaar dañoo bëral ne moom dellu si waat na gannaaw bi ma xamante ni kat dafa amoon dégg nga maam ak tawat kay di xibaar bi di Bleacher Report sax moom li mu xamle mooy Covid la woon mooy li ko tëraloon ba bokkuloon ci match bi Manchester doon am ci weekend bi waaye commencé na tàggatu tey jii bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.
ñii di waa Barcelone bëgg nañu compléter signature kii di Adama Traoré de bu saison bii jeexee bëgg nañu ko signé indi ko foofu nga xamante ni mooy ca Barcelone ndax dañ leen ko abal jamono yi waaye ñoom Barça li ñu bëgg mooy dugal kii di Riqui Puig maanaam dugalante lay doon ñu jël di Riqui Puig dugal ko ñii di waa Wolverhampton su ko defee dina yombal li nga xamante ni mooy njëg gi ngir ñu war a mën indi Adama Traoré foofu la ca Barça bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea Football Club moom naar yi ñoo ko bëgg a jënd benn naar bu bari xaalis ne nañ wala bokk groupe média benn groupe bu média la bu nekk fële ci Arabie Saoudi pare nañoo teg lu toll ci dégg nga maam 2.7 billion pounds loolu nag bu ñu koy xeema daanaka 3 milliards la ci wàllum euro moom la groupe bu média boobu nga xam ne ñu ngi fële ca Arabie Saoudi bëgg a teg ci taabal ji ngir war a mën a jënd lii di Chelsea Football Club lii nag bu dee am na kon Chelsea mën nañu wax ne day gën a am doole waaye du néew doole ndax kat bu fekkonte woon ne ab néew gi doole ko jënd moom mën nañu jàpp ne dina am joueur yoo xam dinañ fa génn mais am ponkal su ko jëndee xëy na day yokk doole ji rek li ñuy wax yokk cere doole ñeex loolooy xew voilà kon naar bi pare naa teg xaalis bu toll ci dégg nga maam 2,7 millions de livres sterling muy daanaka 3 milliards ci wàllum xaalis loo xamante ne war nañu ko teg ci taabal gi war a mën a signé wala boog jënd Chelsea Football Club buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. voilà gars yi loolu mooy li fi ruusandi woon ci kayiti xibaar yi continué leen di like tey partager vidéo yi seen gis-gis ñu ngi koy xaar ci commentaire yi continué leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel.